acca mu ngi noonu maa ngi leen di nuyuwaat di leen ziar tey ñoo ngi toog ak benn ancien gloire su ma neexee wala ma ne ancien mbër Balla Système tey ñu fas yéene waxtaanee ci li nga xam ne mooy combat Modou Lo ak Ama Baldé mu nekk combat boo xam ne ñëpp a ngi koy xaar mu nekk combat bu bëri tension combat boo xam ne kenn mënu la koo wax nee naa la combat boobu suul na combat yëpp muy le 5 nu ngeen pare yéen waa Pikine. waaw soxna si ñoo ngi nuyu ñëpp di leen jox ñëpp seen wàccuwaay di kontaan ci yow di la defal di ñaan suñu borom defal la jàmm sit bi maanaam sut yëpp daal ci bàkki Serigne Touba. combat bi nag liñ koy waajal leen la rek ñun danoo pare bërki démb soog a tey ñëw ak. moo leen gën a pare de. billaay wallaay gën ñu pare. Modou Lo instant ñun medd la ñuy bëreel. medd la ñuy bëreel di ñun medd la ñuy bëreel de. yow seetaan nga si vidéo Gambie. déggoo ma de Gambie ak Fuuta ak Jolof ak yem ñun medd la ñuy bëreel. Modou Lo ñun def nañ ko medd bu yàgg de. bu doon jën jamono ji ku ko yow lekk Modou Lo gëmul sax ne Ama dina bëri sax. déggoo ma de Modou Lo jamono ji bu doon jën kenn du ko lekk ndax nëm na. ñun Modou Lo ñun xooluñu ko de Modou Lo nagu jëm seeraas la bu weexee day dee bu ñuulee day dee am béjjën dee ñàkk béjjën day dee. Modou Lo fu mu jaar yow Modou Lo dugg na Pikine roi des arènes moo ko jëlee Pikine. waaw d'accord roi des arènes moo ko jëlee Pikine mais ni mu demal la rek ki yoroon roi moo bëgg na bëre ak moom rek mais bu ko neexan bañ a bëre ak moom du ko fi jëlee lool la rek moom daa jë moom daa. avec la manière. waaw c'est normal parce que lam moo tëradi ki mu doon bëreel moo ko mag fuuf njëkk ko ci lam mu ñëw def ko nu ko neex dem léegi nag daa ñëw fekk gone goo xamante ni barki dem moo njaay la juddu ëpp ko doole nag ñetti yoon. l'expérience face à la jeunesse la de. moo mag foo daje dese. waaye ma ne bu doon looloo gone yi duñ daan mag ñi Modou Lo combat bi wóor na yàlla wax jee ci nekk rek ñun medd la ñuy bëreel. yéen na ngeen def Modou Lo medd la ñoom seen coalition boobu ñoo ñuy def ñoom naan waa jàmbaar la xaw ma di ko tëgg ay combat di fab ay combat di ko jox ay mbër bala ñu laa jox dañuy fab ay mbër ñoom seeni mbër dem boole ko yeneen mbëri jàmbur léegi bala ñu laa jox avance ñoom dañ lay def medd ba pare soog la dem jox keneen avance léegi seen mbër far foos lay daan bu ñu demee ba booy. li ngay wax ni garaaw na. talfa bu demee bay daan bay tiin xam nga dañ ko def medd ba pare mais combat bi nag looloo leen ci dal ñun medd la ñuy bëreel. bu combat jàmbaar tey ñoom bala ñoo jox kon tey jii buñ bëggoon a jox Auguste mi combat dañuy def Auguste néew ba pare soog koo ñëw jox avance. ñoom doxewuñu noonu de. man ngay waxal man am na koo xam ne promoteur fii ci Pikine du ma tudd trop mais man tegal na ma lépp Fass kii parcelle googu noonu ñoom ci boppam buñ la defut néew duñ la jël instant yi nag amuñu fi néew. ñun ñoo am ay néew fu mu ne nii ñun toog. muy li ngay wax ni garaaw na de. man saa waay ñoom dama leen a maîtriser ku leen maîtriser maa ngi ñoom ñooy nekk chaque jour ñooñu fu mu ne boo doonee médd rek danoo xam ne Ama Baldé jamono ji doonagul médd sa du musa doon médd. yow parcelle jàpp ñu ne sax Ama Baldé dina bëri si. Ama Baldé maire yi di dox jóge syndicat jënd ay orange ay xaal dem fas yéenee yóbbu ci stade bi di ko joxe. bu ñu demee ba maire di dox di dugg ci biir stade bi ñun ñu jiitu Ama Baldé du ñëw non Ama Baldé déggoo ma de Modou Lo fu mu mën di dem Ama Baldé day ñëw ñun kay ñëw ak Modou Lo ak ñàkk combat bi am ci Modou Lo la basé wu rek mais du ci ñun. Modou Lo moo gën a late fu koy gis Modou Lo foo dem fekk ko barki démb rek moo nga woon fekk King Fat Place. ma jox la exemple parce que loolu la dese Amadou Ba la dese sa Amadou Ba rek jamono ji moom Modou Lo yem dëkk bi mënuñoo am dara. ñun ay patriote lan jamono ji ku doonu patriote mënoo daan kenn bu soobee ni ñun patriote yi ñooy fees dolli stade di yuuxu Ama Baldé ak Sonko du ci kenn du ci man mbindeef ba pare jàpp Modou Lo nag duma ko bu dumay metti daan ko. ma jox la exemple. Modou Lo nit mosu koo duma ci lamb est-ce que xam nga. mooy Modou Lo Balla Gaye da koy duma di. mais dañuy xeex day jamanteeg Balla Gaye nag da dóor yu métti. kan ci Modou Lo benn yoon la mos a génn deret Balla Gaye sa loolu accident travail la woon rek. loolu dong la woon de à part loolu amul Ama Baldé li ñu koy conseillé ci combat bi mooy leen ñun bu laajee sax bu nee semaine na ci des ñun semaine bi yëpp mën nanoo dem seere stade bi garder ko jël suñuy mer gàddoog yooyu yëpp dem toog fa. ngeen dem toog stade. Pikine gi nga fekk suñu fii nii suñu kër bàkk Rasulaay bu neexee def fa 3 jours di fa fanaan
xanaa yéen da ngeen fas yéene. Modou Lo bu dee da nga bëgg a dégg Modou Lo combat bi ñenn lay àndal ki koy sotti galaaj ak i géwalam ndax ñeneen bu ñëwee fu ñuy toog xanaa ci dex ga. yéen Modou Lo ëpp leen moyen fuuf. fii moyen demu fa de fii dox dugg la. dox dugg la laa la wax mais 10 000 francs mooy paas bi. moo bàcc wala bàcc Serigne Salim Mbacke ministre ki tëgg combat bi dama koy ñaan géttu bay na ko def 50 000 10 000 dafa ndaw lan mooy 10 000 ñun li ñuy xëy di ñàkk ci naar bi ëpp na lool ah lan mooy 10 000 fi ma toog nii damaa perte ba tas toog fii nga naa ma fii 10 000 10 000 du dara buñ bëgg waaye bàcc Serigne Touba Mbacke pexe ñoo leen ko daax ñun bu li ñuy xëy di pexe rek suñu bopp buñ ko yemale woon suñu bopp ba tey rek ni ko a garaaw yi xam nga ni ko a garaaw la xam kon ba tey dem na kon waxatuma nekk combat bi na ko def billet 20 000 bu ko neexee 50 000 Modou Lo du indi. du leen arrangé de. bàcc Serigne Salim Mbacke du indi dara mu naan ay bu yàqoo ci yéen lay méttee de. ay Amadou Ba. Ama Balde ñeen la am muy patriote ñun ñii la am ñun jeunes yi. am Pape Malick Ndour ci wetam. waaye Pape Malick Ndour gis nañ fi Alassane Ndour anamu du dara. billaay wallaay fii nii bu dee ay moyen moo fi dem ma xam ne kon mbër mu am moyen kenn du ko fi daan. déedéet boo ne ma tey boo ne ma Modou Lo bu ñëwee tëggkat sabara mooy dugg ndax dinañ fees stade bi te Modou Lo te Modou Lo ëpp leen moyen gën nee na mën a war a mën a jënd tigé. mais fu ñuy jaar. fu ñuy jaar fi ñu war a jaar ñun dinañ ko wër fu ñuy jaar sa bu ñëwee ñun la neex bu ñëwee bëri si ñun la neex. buntu ba dañ fay fees dell. duñ ko def dara nag dinañ ko xajal mu dugg ak ñetti tëggkatam yooyu sama ngi koy wax nag tëggkatam yi nan wut tëgg ay kale yu bees li ñuy tëgg dafa yàgg. ay rëjëg rek loolu dafa yàgg. loolu sama jamonoy làmb la woon fii nag jamono ji yu bees ay suus. dañ koy nooyee ci stade bi ba mu nooy Ama Balde fab ko nooyal ko ba mu nooy ñu dem ñibbi. Ama Balde mu takk ngeen rek dongali war waaye soxna si Modou Lo jamono ji leen dong la dese ci àdduna muy ibaadu yi. loolu dong la fi dese man gis naa ay supporters yoo xam ne combat bi ba Alxuraan kanam ay supporters am Ama Balde la leen faral génn nañ ci moom ak kudut moom sax ñun Ama lañ fi dese de. kon ngeen am ngeen gëm-gëm ne Ama war naa mën a daan Modou Lo. Ama Balde daa baax sax man mii rek su ma joxee Modou Lo def ci li mu war a def ci boppam mu def ko ci Modou Lo man noo ko Modou Lo moom Ama Balde day ànd ak ku tàppet. combat bi daal ñu ngi ciy woo ñëpp. waa jéngu man na de. déggoo ma de ñu ngi ciy woo ñëpp di ci woo sama waa dëkk ba ñëpp ñu jàpp ci combat bi waaw di woo waa Lambaay bu baax waa Daaru Guy Mbaam ay Ndong ay Ngawul ay Mexe Lambaay ak fii waa Pako Lambaay bii nii. tiit ngeen de. Pako Lambaay bii nga xam ne. tiit ngeen jege nañ tiit ngeen de. ñoom ñëpp nañ ñëw. Bàkki Serigne Touba Mbacke jaaykat yi dénk yeeg. tiit ngeen ñëpp nañ ñëw lu ci waay am jox ma ko ma dem jox ko sëll si ndaw ndax ñun moom lañ fi dese de. kon da ngeen koo commencé. daa wét gore wétali ko gore. waaw. daa wét gore wétali ko gore sa jamono bii. xaalis fi nga koy bàyyi. gis nga li ëpp solo mooy doomu aadama am yëg-yëg boo yoree ay milliards di ma romb di ma nuyu doo nuyuwoom li jëntiwuma la sama amee sama ndox naan ko dem tëddi. Ama Balde nag daa wét gore wétali ko gore. Ama bu doon xaalis moo koy fëkk dem na bu yàgg ana ñi xaalis doon fëkk gisatoo leen fay nan. Bàkki Serigne Touba fay nan Ama Balde kese lamb ja bu soobee yàlla ki gën a gore ëpp dignité mooy daan sa Ama Balde lay doon làqatuwut ci ginnaaw kenn ci ñun la làqatu ñun jeunesse bi Ama Balde lan àndal far force mooy daan waaw. maa ngi lay jaay. bu paree nag ñu jàll ci leneen suñu mbër mii nag di Auguste dee ko seet si lu baax. incha allah parce que koñ bi wax dëgg yàlla bu dee da nga bëgg a dégg moom lañ fi am ñi fi nekkan yàqu nan moom dong lañ fi dese. di ko ñaanal suñu borom defal ko ay ndam ci bàkki Serigne Touba ku baax la nekk ku oyofal boppam billaay moom dong lañ def dee leen fi ñëw chaque semaine di ko seet si. incha allah. acca jaajëf mu ngi noonu gis ngeen li fi xewoon tey fii nga xam ne mooy keppaaru sëñ Ousmane muy café gi ñoo ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp rek ñu demaat semaine prochaine fii laay ñëwaat dóoraat émission incha allah.